loolu mooy garab gii nga xam ne moom la ñuy wax daakaande yi rek dis na ko jëfandikoo comme nii màcc ko comme ni nga xamee pas nga jël ko lok ko rek toog jàpp sa njàmbur dana dem ba day seey kon kii xamutoon ne daakaande we rek des koy màcc gis nga li ma def nit dina fajul lu mat téeméeri junni ci bërëb fekk na lii rek mën na ko faj muy daakaande we rek su ko defee nag lii nga dégg ma tudd ko lépp nag boo demee ba cay faju ana noo koy fajoo wala ngay bañ loolu arrivé la wala ngay waajal sa yaram bañ yaram wu ëpp wala biir bu rëy xeet yooyu ndax day peeral biir day génne ngelawul biir day génne graisse naar yi fonk nañ ko lool su ko defee nag lii bu la neexee lii nga gis ma def ko nga di ko màcc benn suba benn ngoon benn booy tëdd nga jël lu tolloog pasti rek wala lu xaw ko ëpp tuuti rek màcc bu la neexee itam nga dëbb ko ba mu nooy suba gu nekk nga jël ci kuddu añ jël sa kaasu verre ndox mu tàng sotti ci yëngal ba mu jaxasoog ndox mi nga daal koy naan boo lekkee ba noppi nag da ca gën mooy nga lekk ba noppi soo ko jël kon boo ndékkee nga jël benn kuddu añ natt ko ci sungu si ba mu fees nga sotti ko ci kaasu verre ndox mu tàng bu la neexee nga def ko ci kaasu verre meew baax na soo demee ba reer ba noppi tamit nga defaat ni nga defan nga defaat ko noonu lañ koy jëlee soo ko dee jël dana génne ngelawul biir boo doon seere dana génne seere gi dana lakk graisse ci biir day aar li nga xamante bi mooy aw res da koy aar day aar xol bi te lu baax la ci xol mag ñi daan ko booleeg mbiskit lu ci nekk ñu uti kilo dëbb ko def ci tuuti suukaru bi nga xamante moom lañuy wax peñ nag xam naa ne bëreetut waaye peñ lañ ci daan boole ndax léegi boo xoolee suukar gi léegi li tax ñu bari ragal ko dafa bari chimique waaye suukaru peñ lañ ko daan booleel di ko mbaq kuddu añ suba kuddu añ bu nu añee kuddu añ bu nu reeree ana lu mu daan def da lay indi faj ci xol day faj xol day tax doo seere day génne dog-dogu yaram day génne coona day tax boo tëddee rek nelaw te loolu mbokk yaakaar na ne am na solo ndax boo xoolee émission bee weesu rek maa ngi doon wax ne bari na doomu aadama yi bari léegi ku ci tëdd pour nga nelaw da ngay naan comprimé loolu nag bu amee ci ak dund rek dund gi commencé naa am xajam ndax bari na loo xam ne bu nekkee ci loxol doomu aadama rek ak wér dëgg la te lu metti la waaye ñu bàyyi xel gàncax yi nga xam ne suñu borom dañu koo jox te muy nuru lu yomb baax lool te amul benn effet secondaire te amul dara loo xamante ni day lor kon ki koy jëfandikoo kuddu añ bi mooy kudd bi ngay añee moom ngay natt ci sunguf si gannaaw boo ko dëbbee nga sotti ko ci kaasu verre ndox mu tàng naan ko suba gannaaw boo ndékkee ak gannaaw boo añee gannaaw boo reeree kooku boo ko essayé rek yaakaar naa ne du ñàkk nga joxe ab neexal ci Samadhi TV bu dee sëqat da koy faj waxuma da koy calmer faj laa wax faj moo xam sëqatu façon yu bari yooyu moo xam bronchite moo xam dënd boo xamante bi nit ki dafay nooy gu diis xeet yooyu yëpp daakaande were da ci am solo moo xam koo xam dafay gëjëw dem wanag daakaande were boo ko di jëlee noonu ma lay wax da lay koy yombalal ba ci ki nga xam ne dafay amee hémorroïde buy sosu daakaande were da ci am solo bariwaa ne ndigg yu metti
lu ci ëpp ñàkk cabinet da koy sos. daakaande were mi boo ko dee jëfandikoo loolu la ciy dimbale baax na ci ñi nga xamante bi seen ndigg yi day metti wax na mu ñu toog bu yàgg ak ñi nga xam ne dañoo amee colonne vertébrale mooy yaxu digg ginnaaw gi te loolu dafa am doole dafa am solo ci doomu aadama muy yaxu digg ginnaaw daakaande were baax na lool ci ay gët maanaam kuy xool bu sori daakaande were rek baax na ci di ko jëfandikoo baax na ci lool waaye daakaande were rek baax na ci biir bu bari mbalit buñ ko waxee nag mooy ay yëf yu fa dajaloo te nga bëgg mu dañ soo ko dee jël rek da koy génne kon gis na ko booleeg meew mu tàng gis na ko booleeg meew comme ni ngay naanee njar gis na ko booleeg ndox mu tàng mën ngaa def booy lekk lu mel ni laax comp sànni ca lekk booy lekk ceeb bu tooy comp donte ceeb njëriñam bariwul fan yi rek yéen a ngi gis gars yi di créer ceebu plastique kon nañ ko bàyyi xel nit ki lépp lu mu jënd rek war na ko dajji tubb ko ci ay loxoom gis nga lii de dafay détecter lii ñu yàlla jox ni empreinte yi lépp lu mu laal rek ñaare dina xam ba xam lekkaabal na wala lekkaabalu suñu borom ni mu bindee doomu aadama donte guddi la fi mu doon yi guddi la donte doo gis boo duggaloon sa loxo ci bool li biir war a lekk rek da nga koy xam. bul fàtte abonné bës koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.